bépp événement bu ngeen am moo xam muy gàmmu conférence jotaayu zikr mbaa dars doyloo leen génération Barhama Niass ci seen ay couverture médiatique da nga soxla affiche publicité reportage documentaire publi reportage ba ci vidéo clip jokkool gaaw ak waa génération Barhama Niass ñu defal la communication bu mucc ayib service client 77 545 01 80. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم الفاتحة sëriñ bi ñu ngi ñaan digal Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد الذي قال أنا من الله والمؤمنون مني والحمد لله على أخص خصائص النعم والحمد لله مطلقا حمدا يليق بذاته المبعوث رحمة للعالمين نور الوجود والسيد والذي قد أتى يناش القلوب جميعا دين هدين ودين حق ودين أهل الغرام وصدق خيل واد عندي ولا الحكيم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن مد الكائنات
والأولياء من قدماه على رقاب الكلم من البدء إلى الختم في دائر الولاية كلها المتصف بأوصافه صلى الله عليه وسلم ختم الولاية وسلطانها وبابها ومفتاحها الهادي إليها بإذنه صلى الله عليه وسلم مولانا أحمد ابن محمد التجاني ورضى الله عن صحبه الدال عليهم في مواضع خلافه أصل شؤونه حجة العارفين وساقيهم إمام المربين خوص اللاجئين الباب الواصل المفتوح لكل من يريد الولوج إلى حضرة قدسه مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه والذي مدعه شاهر مقامات أقطابة رابها قد تال الرحمن على الكرسي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم ضيوفنا الكرام الحاضرين والحاضرات نهنئكم ونزوركم على مجيئكم في هذه البقعة المباركة ونرحب بكم ونقول لكم سلام مني إليكم ورحمة الله وبركاته. ñun ñëpp na leen bokk wax ni alhamdulillah na leen waxaat ni alhamdulillah na leen wax alhamdulillahi ba yegg ci rabbil alamin ñu teg ci li nga xam ne moom moo ñuy dundal ndax alquran moo ñu waxoon ni ala bi zikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla fa la xol di dalee waaye ci taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim ñoom wax jërëjëfee Baye Niass seen xol ci lay dalee nan leen wax jërëjëfee Baye Niass nan leen waxaat jërëjëfee Baye Niass nan leen waxaat jërëjëfee Baye Niass li tax ma wax ni taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim yi ñoom ci jërëjëfee Baye la seen xol yi di dalee ndax lañu alquran waxoon ni loolooy dalal xol muy tudd yàlla Mawlana Cheikh Ibrahim moo ñu décortiquer ni ñuy tuddee yàlla ak nooy tuddee yàlla ak ni la yàlla war a tuddee ba tudd la nga ñàkk ti ko tudd moom mu des di tudd rek xam bi ñu xamal loolu nag loolu mooy sabab bi nga xam ni bu nekk jërëjëf rek day mel ni xol yi dal na ndax la waroon dalal suñu xol waxee waale nañ ko ci jërëjëfee baay bi gannaaw bu ñu sant yàlla nag di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne mooy aynu haa'in mooy xaqu xaqin ndax lu tax taaliyan sabal masaani bi sifaati zaati xaqan rutbatan laysa lisaani di gërëm xalifam bi nga xam ni mooy ngaari kal haldi mooy ki nga xam ne tanawartuhu fi xadrati alqudsi mudiran li kaasaati maarifi saaqiya moom la bàyyi waxoon ni kutimta fi xadrati alxaqi laysa yadri siwa almuxtaar laa insun wala malakun lakin tajallayta fi alakwaani jumlatiha is anta wa minka alfulku walfalaku ku mooy Mawlana Seydi Cheikh Atmi Tijani di gërëm xaatimul xataama mooy jekk kaala rafet faas borom dënn bu yaa bi borom fa hal absarat aynaaka misli yaa saairan suluki wa jazbi wal ulumul fuyud
sa ñaari bëti nee ko buq xulli ko buqi ko bu baax nga xool ndax mos ngaa gis ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim bu ko Alioune Ndiaye gisee Ndiayeen bee ko gis man njóobeen bi gisuma loolu man moom Ndiayeen bi sax nee na gisatul loolu suluki ni muy soobee jaam yi wa jës bii ni mu leen di ñoddee jële leen ci xadara nit yóbbu leen ci xadara bi nga xam ne du xadaratu nit te mooy xadaratul qudsi xinda maqin siwaaha la siwaahu yaa man yarumu liqaaha kon mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu beneen yoon di am cant ak ngërëm nag boo xam ne dañ koy beral Seydi Alioune Ndiaye nga xam ni di ko tudd daf may neex lool ndax waxtu bi ñu yàlla boolee ba léegi kóllëre googu sàmm na ko kóllëre googu téye na ko te mi ngi koy wane te mi ngi koy doxal ñu bëggante ngir yàlla jàppante ngir yàlla àndoo ci yàlla ndax loolu mooy li ñu war loolu moo sabab même teew bi ma teew ci jotaay bi ko xam ni ma teewee tey xam ni moom moo ko jar moo tax ndax léegi ci 21h laa duggaat Dakar maa ngi woon Ndar waaye moo ma jaral ma bàyyee ko foofu te bu ma yeewoo insha allahu damay dellu ak beneen wàll woo xam ne defaan na ko parce que bi muy taxawal lu mel nii ñim ko dëppee wala ñum ko tuddee wala ñim dara jalaay bis bi su ma soxna def cee bokk muy Seyda Adja Bintu Ndaw ma lee toog kon ñëw bi yaakaar naa ni ñëw bi force la war a doon di nuyu nag Seydou Ousmane Cissé nga xam ni li ma waxoon benn waaye ne ko yow bokkoo ci imbaam yi ci imaam yi nga bokk moom it bokkul ci mu xalañu yi ak mu xajjaaral yi ak mu bërëngu yi moom ci muqaddam yi la bokk ndax ci loolu lañ ko gis muy yëngu te ci la yar Seydi Alioune ba nu ànd ci loolu te looluy dëgg sëriñ bi fi nga dëgg sa tànk foofu la boo ko teggee fi nga ko dëgg ko feneen foo xam ne di nga ko dëggër ñi ndax fa nga ko dëgg du sa place fi nga ko dëgg nag mooy sa place kon gën a la dëgg kon loolu nekk na sabab bi mbir nag bu fekkee dañ ko taxawal dara jalee ko nit ni moom jotaay bi muy kilifay jotaay bi war a taataanal jaami pour jox ñu ay kaddu yoo xam ni daf ñuy dolli ci yàlla ci yoon sax kenn warul wax ku muy moom waaye buñ nee wax leen daa mel na dañ koy laytaayal rek ba tege gi tegu nga xam ne bu toogee rek waxam day gën a mën a ratax gën a mën a dugg ci bopp yenn jaami ndax diine ji ñu nekk tariqa bii ñu nekk faydu bii ñu nekk ñetti maqaama loo xam ne yàlla mi ngi ko roof ci benn diine roof ci ñetti maqaama benn bi di islaam benn bi mooy imaan leneen li di ixsaan te islaam ak imaan ak ixsaan benn bu nekk daayira la boo xam ne li tax yàlla yónnu ci ay kilifa ku mel ni yónte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ki mel ni Mawlana Seydi Cheikh Qatbi Tijaani ak ki mel ni ngaari Mawlana Cheikh Ibrahim du dara lu muy rek école yi ñu jàngalee ci ay doomi aadama yar ci ay doomi aadama bu ñu xam yàlla mi moom diine jooju moo di kan nit boobu na nga xam ne moom la ñu indil islaam indil ko imaan indil ko ixsaan nga xam ni jëmmam ji loolu rek lay tegtale muy diine yoon la bu jotaay yu mel nii amee ñu profité ci sànni ay kaddu parce que nit mooy diine diine bi ngay dégg diine mooy nit ndax diine ñetti maqaama la am wax naa la ko islaam la xam ngeen lan lay tolloog ci nit mooy yaramu nit bi zaahiru yàpp yaramu nit gi loolu moom mooy islaam ci nit moo tolloog sharia moo tax shariyatu li muy samandaay mooy sellalal jubalal rafetalal moo tax sa cër yii di zaahir yow it sang ka taaral ka ñoŋelal say cër bu ko weer mu ni fàng ci biti loolu sharia lay samandaay waaye ñaareel bi mooy yax mës ngeen gis nit buy dox rek te amul yax moo tax damay faral di wax fu ñu saamee yàpp yax daa damm fu ñu saamee yàpp yax daa damm yax nag moo tolloog tariqa moo tax diine bu amul tariqa na saxal ka dafa yomb moo tax tariqa dafa ñëw nga dëgëral diine ñetteel bi nag mooy lii nekk ci biir yax mi ngi tudd yuqu mooy li nga xam ne boo toggalee mag ñi suppu buñ ko lekkee ba pare Aliou Ndiaye bul kontaan yéen Ndiaye ni loolu rek ngeen bëggee ndawal waaye tey du bisu waxi ndawal ishaara la rek
bu ko fëggee di ko muucu yax boobu ndox moomu nekk ci biir loolu tudd yuq. xam ngeen yuq lu muy jëriñ ci yax bu nekkul woon ak yuq yax day teel a fënax boo ngeen gisee màggat gën a mën a gaaw a damm ka xale bu góor wala waxambaane wala ñagamaare parce que yuqam dafa bëri ci moom yuq nag moo tolloog faydu kon yàpp yax yuq lii mooy islaam ak iman ak ihsaan te xam naa ni bu sëriñ bi dëkkee dañ ko leeralal ba mu gën a leer. kon nag gannaaw bu ñu sante yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen yoon di gërëm xalifa Mawlana Cheikh Tidiane di gërëm seen xalifa ñoom ñaar Mawlana Cheikh Ibrahim te sàkku tëbbeel sunu buntu sëriñ Mawlana Cheikh Nul Xayri ñoo wax Seydi Aliou Ndiaye lii nga taxawal yàgg say mbokku taalibe yal na la ci yàlla yàq kàttanal yal na yàlla dimbali la yal na yàlla musal la ci cat yal na yàlla muccel la comme ni mbaamu xuux muccee ci tabaski lum duuf duñ ko rendi yal na yàlla muccel la comme signeel ni muccee ci rëkk lu nit soxor mën a rëkk du rëkk signeel asalaamaaleykum wa rahmatullah ya rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass damay wax ci sant yàlla ak mbégte comme ni ko mbokk mi waxee léegi waaye ci biir sant yàlla boobu ak mbégte bi dinañ ci santaale ki nga xam ne mooy ki sabab jotaay bi suñ ko waxee rek waxaale nañ ñu ci biir ñëpp waaye dinaa wax li woykat bi waxoon alhamdulillahi bismillahi aftatihu qawli wa bihi sadri yansarihu wasalaatu wasalaamu ala manbaci al anwaari wal asraari sayidi alwujudi wa alami suhud mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa an waarisi sirrihi abil fatxi wal baraka qutubul qaafiqayni min bayni almasriqi wal maghrib mawlaaya abil qatmi wal katmi mawlaaya ahmad attijaani sharif radiyallahu anhu wa an waarisi sirrihima ala al itlaaqi barhaamu man huwa qaatimul qatmayni ramzul wujudi kaatimul katmayni wa nufarrixu wa naskurukum أيها المشاهدون الكرام الذين جاءوا من أماكن شتى سنوان وغير سنوان نحييكم على أحسن التحيات بقدومكم على هذه القيمة المباركة الميمونة الرائعة النادرة mu mel ni wax ji mu ngi bëgg a gudd waaye dañuy waxee ci kàddu sant yàlla comme niñ ko waxee woon léegi li ñu fi dajale nag mooy tudd yàlla googu nag mooy li nga xam ne daa iman mooy li ñu fi war di dajale ci jamonoy xalwatu ak jalwa jamono ba ñuy wéet ak ba ñuy dajaloo jamono bi nga xamante bi nii ñu ngi dajaloo Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Amin sama sëriñ dafay wax ne mu ne yàlla fa farquna jam'una fi zikri wal xilaqi waaw mu ngi commencé ci wax ji las naa nu baali li man yas'a li furqatina wala nu baali isa mal xayru fi xalaqi kon ñu jàpp ne kon lii rek mooy taalibe Baay nañ di àndoo ci dajoo ngir yàlla même suñuy teqalikoo it suñ teqalikoo ngir yàlla la ndax fi may daanelee te moom dañuy def mu baasaran rek
jël kàddu gi yëpp ndëxëñ ko jox ko ki nga xam ne mooy Zeynul Majlis di Seydi Ousmane Cissé xam ne mas nañoo daje fale ca xariya wala ca village ba ci suñ dëkk bi nga xam ne foofu la Seydi Ali Ndiaye mii soso man mii fala soso mu nekk rakk ci man bu sës rëkk te rëkkul ñu it waaye ñu gis ne it mu ngi ci yoon bi te Baye dafa wax ne lii ñu indi nii muy fayda bi kenn du ci jëriñu lu dul ci ñaar rekk ci bëgg ak dëggu maa ngi dégg Baye Makhtar Ka mi atalallahu umruhu wa abqaahu fina muy wax ne nit ki bu bëggee dara dana ko am waaye bu ci dëggoo rek teel ko jot waaw nit ki bu bëggee dara dana ko am mais bu ci dëggoo rek teel ko jot kon ñu ngi koy ñaanal ñaar yëpp yàlla bu ci benn des gannaaw waaye ñuy beral ak cant nag ki nga xam ne bu nekkutoon moom duñu mën a fekk ji Seydi Ali mi ba mën a wax lenn ci ay manaqibam te mooy Seydi Ousmane mi ñu ngi naan la gàcce ngaalama yal na yàlla yokku la laa fadd fuuka wala qaama didduka wa ilal amam wa hunaka al maram maa ngi wàccee foofu sama kàddu di wax ne rek nañ yokk gën a jàng kan mooy Maulana Cheikh Ibrahim ndax bëgg gaa ngi fi kat waaye mu des xàmmee gi ak ràññee gi wala xam gi ak ràññee gi nañ gën a góorgóorlu ndax Baye dafa wax ci rôle adab ne la budda an tuqaddima taalluma fa kun li siraatil ilahi muhkima kon faydu bi xam-xam la xam-xam googu Baye junj la nag mooy bunt bi rek boobu mu la wax noonu mooy bunt bi rek comme ni ko suma mbokk njóobeen bi waxee léegi waaw diggante njaayeen ak njóobeen nag moom balaa tànt bee ruus moom foog ñu ràññee ko fi dafa am benn mbokk moo toogaloon ñuy waxtaan ba mu yàgg mu ne ma du xam nga ne Jóob mooy xay yu ma ne ko waaw dëgg la de dégg nga ma ne ko Njaay mooy waxaabu de waaw ne ko Njaay mooy waxaabu de kon ñaar ñooñu yàlla yàgg na leen a boole ci ànd te nag mbir mi du hasard ku jàng topp Maulana Cheikh Ibrahim da nga fa fekk ñaar yooyu yëpp te benn bu ci nekk nag dafa taxaw taxawaay bu mot sëkk ñuy ñaan yàlla yéen ñi fi teewu yàlla bu kenn wuute buñ ko fi defaat ay ati at di ñaan yàlla ñu yàlla dimbale ba jotaay bii bu mu nekk suñ mujjantalu jotaay yàlla nañu yàlla saxal ci bëgg Maulana Cheikh Ibrahim yàlla nañu yàlla saxal ci bëgg Maulana Cheikh Ibrahim ndax Baye radiyallahu anhu dafa wax ne ci làmmiñu alxaaji Muhammad Zeynab fala aarifun illa bi baabiya waaqifun asiru wa asqal qawmi turran bi faydati kenn du mën a naan ci faydu bi lu du dafa jaar ci sama bunt rek kenn nag jamono bii ñu nekk dafa lëj ñu bëri ñu ngi woote maarifa te fax boo xoolee duñu ay aarif waaw duñu ay aarif ay charix lañ mais duñu ay aarif waaw su ko defee nag loolu njëriñ boobu nga xam ne Baye jox nañu ko nañ ko gën a jàpp suñuy fukki loxo nañ ko ŋànk ak suñuy dëgëj suñ ko defee rek yàlla dinañu dimbale ba li ñu war a toppee Maulana Cheikh Ibrahim duñ ci am lenn luñ ciy rëccu Baye nag lenn rek lañ koy fayee Baye lenn rek lañ ko mën a fayee mooy topp ci yoon bi mu ñu tëral rek buñ ko bawul rek fay nañ Baye ku nekk ci leneen nag lu dul loolu yaa ngi ci leneen rek waaye Maulana Cheikh Ibrahim li mu indi ku ci nekk rek yaay taalibeem wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nuyu mbooloo mi ñi ngi ziar
di yëkkati ay kàddu yu gàtt rek kàddu cant ak kàddu ñaan jëmale ko ci Seydina Alioune ko ñaanal yàlla dëgëral ko yàlla taxawu ko bu baax a baax ba lii mu def ni ñu ko fii def ay ati at saa su ne rek mu gën a jëm ca kanam di ziar sëñ bi sëñ Ousmane Cissé macha allah ñu ngi lay ziar bu baax a baax di sant képp ku fi teew ndax ñu ñëw ku teewal Aliou ñun nii nga teewal ndax Aliou su ñun la bokk kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant xam nañ ku ne nit ñi jóge nañ fu ne ñu jóge Saalum ak fu ne ñu ngi leen di wax marxaban di leen tatagal laay di leen ñaanal yàlla lépp lu fiy yiw yal na bu leen ci kenn ëppale yaa rabbi lépp lu fiy yiw yal na bu leen ci kenn ëppale yaa rabbi li moom mbégte rek lañ ci am maanaam mbégte rek lañ ci am kon ñi ngi santaat bu baax a baax di ñaan yàlla yàggal jotaay bi mel nii yàlla saxal ko Aliou yaa xam foo bëgg jotaay bi yegg yal na ko fa yàlla yeggaleen ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim jërëjëfee Baye macha allah jërëjëf. mbokk yi yëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax ñaari critère lañ ma joxe kàddu yi bi ci njëkk mooy ñi nga xam ne ñoom lañ parrainé jotaay bi sëñ bi dafañ jàggal ne koo xam ne dañ la tuddee jotaay tudd yàlla kii la ko tuddee parce que tudd yàlla tuddee na ko bërëb bu ñuy foree ñami àjjana yi dégg nga kon nag bu la nit tegalee ndab ci barab ala kulli xaal na la yow yaa ko war a lekk fam ko teg rek nga ko mën a lekkee te loolu moom mooy dëgg kon nag suñ leen tuddee jotaayu zikkar te zikkar di mellal giw aljana dëgg-dëgg nag ñii indi nañ leen jotaay wala kër wala makaan ci aljana te nit nag buñ ko tuddee mbir comme ni ma ko waxee léegi tur woowu ala kulli xaalin dafay dem rek uyu ji borom kon ñu ngi wax ci kàddu Cissé Baye sababul fayda ku tiir nga xam ne néew na nga dem ci jotaayu faydu jotaayu mel nii te fekkoo fa ay njeexitam yàlla mu ngi ko xiir mbëggeelam ci Baye Niass mu ngi koy wanee ci ziva ci ñaw nga xam ne ku ko mun la dafay ñawal xalifa bi di ñawal ay rakkam di ñawal ñooñ pee bi yëpp kooku su Seydi Aliou ooyee tuddee ko jotaay bu mel nii Seydi Aliou def na li mu war a def kon Seydi Aliou Cissé Baye nee na mu ngi lay gërëm Cissé Baye xaritu taalibe Baye yëpp la nit ku jàppandi la nit ku baax la jigéen ñi ñu ngi leen di ndokkeel yéen itam yéen ñi nga xam ne comme ni ko sëñ Ndiaye Diop mi waxee léegi ne li ko fi indi dëgg-dëgg lu rëy la li ko xëcc lu rëy la Seydi Aliou xaritam la ñaareel bi mooy dafa soxnaam dafa bokk ci ñim dippee jotaay bi kon nag li ko xëcc daf ko ëpp doole su ko defee jigéen ñi ñu ngi leen di gërëm yéen itam jigéen yàgg naa def manoore ci lislaam benn jigéen nañ ma baal sëriñ bi daf ñu jàngal ne benn jigéen taalibe benn xalifa ci xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa amoon benn jigéen boo xam ne dafa jaay jabaram gi jëndee ko taalibe da xitmaal sëriñ bi dëggal lim ci jëlee di ko xitmaal ba bi ko sëriñ bi jiitoo yàlla daf ko may su demaan ci di ziyaare bàmmeel bi suy wax ak borom kër gi daf koy uyu moom loolu la góobee ci xitma xadamaat yi mu daan def mu jëm ci sëriñ bi loolu la ci góobee xam nga dars wax ji may wax sax xisa bi may nettali dëgg-dëgg dafa nekk sax Maodo jotaay bi parce que ay taalibe ñoo dajee di njukkal seen sëriñ lii taalibe ak lan mooy sëriñ nag loolu leneen la danañ bàyyi sëriñ bi dina ci ñëw waaye maa ngi leen di wax rek ne jigéen boobu yàlla may ko bu demaan di ziyaare ji sëriñ bi yàlla daf ko ci mayee xitma yi daan xitma sëriñ bi bu ñëwee su nuyoo sëriñ bi daf koy fay taalibe yi dem ba ràññee loolu ba su ndaw si daan dem di ziyaare ji bàmmeelu sëriñ bi dañ ko daan yóbbante ay yóbbante te su ñëwee bu la delloo réponse da nga xam ne lii sëriñ bi moom moo ko wax kon nag jigéen yàgg naa futteeku di góorgóorlu ci lislaam yàlla may ko
ay manoore yu kawe kon nag ñu ngi leen di ndokkeel yéen tam ci loolu suñuy wax ci Aliou Ndiaye yaakaar naa danañ xaabaabal waaye moom tey ñu wax ci sëriñam yaakaar naa moom moo ko gënal ma nettali benn xissa boo xam ne Sëriñ Taala moo ñu ko jàngal barki Dembo Ndiaye muy xissa bu am solo ndax loolu dinañu jëriñ ñun taalibe Baay yëpp suñ fa nekkee rek yaakaar naa dinañ noppalu si maam Cheikh Ibrahima Fall dafa dem Nigéria di waxtaan ak ay mbokki taalibe ci yàlla bi muy waxtaan di waxtaan ba ci yàgg mu ne caabi ji dugal Baay aljana ci sama loxo bii la ko yàlla teg benn awsa xam nga awsa yi nuñ xëree rek benn awsa foofu la génn ci jotaay bi rek téléphone Sidi Aliou Cissé ne ko benn waay mu fi ñëw di waxtaan ba si yàgg mu ne caabi ji dugal Baay aljana ci loxoom la ko yàlla teg mu ne ko kan la nu mu tudd mu ne ko nee nañ Ibrahima Fall la tudd Sidi Aliou Cissé na ko yow maam si Ibrahima Fall ngay wax benn waay da ngay dem ci moom nga sukk nga balu ko ba mu wax la ne la baal naa la su loolu amut yàlla buñ dajee maag yow mal xiyaam te kooku taalibe Sidi Aliou Cissé la léegi li ma bëgg a wax mooy xoolal Sidi Aliou Cissé wàccuwaay wu mu jox maam Cheikh Ibrahima Fall te ñëpp xam na ne Sidi Aliou Cissé ñëpp xam nañ ma xamam ci Baye Niass kon nag beneen bi may wax rek bi ma ciy teg mbokk mi wax na ko léegi mooy jotaay yu mel nii du ma génn ci Sidi Aliou Cissé moom nga xam ne barki dem bu ñu koy defal ziar rek imaam nettal na xisa bu am solo benn waay boo xam ne dafa génn àdduna beneen waay gént ko mu ne ko dooma laaj pëncam yàlla ni mu demee mu ne ko nan la pëncam yàlla demee mu ne ko foo natt jafe-jafe yi rek dépassé na ko ak koo yaakaar nag ak koo xalaat mu ngi dund fii jafe-jafe waaw mu mel ni waa ji daf fa bëgg mu ne ko dooma wax lan moo fee mucceekaay mu ne ko dara du fi mucceekaay lu mooy géew yi zikkar yi nga xam ne nit ñi dañ ciy dajee waxtu wu nekk mu ne ku bëril di teew ci géew yi zikkar yooyu rek mu ne yow yaay ki ëpp jàmm fii ci pencam yàlla kon nag tudd yàlla lu foor la comme ni nga ko waxee tudd yàlla lu ne dana wàcc nit ci dundam ba mu des tudd yàlla nit ki du ko wàcc mukk même su fi jógee dem it du ko wàcc kon maa ngi profité ci loolu ñoom Sidi Abdoulaye Baye Jumba Mouhamad nga xam ne ñoom ak Ibrahima Moussa Ndiaye maa ngi leen di ziyaara yéen zakiri ne sama sëriñ mooy wax ne ku yàlla may boo kàddoo wala boo zikkaree mu dugg ci xoli jaami yàlla yi mu ne ku yàlla may loolu ci boppam wax may na lu foor bàyyi nag loolu la xam ba wax ne yéenay liggéeykatu PM bi kon ñu ngi leen di ndokkeel ci maqaama boobu sëñ Ousmane moom la ñu ñëw pour ziyaara xeyoon na ko ci kulli maratib nag sëñ Ousmane nit ku baax la sëñ Ousmane nit ku doyat la sëñ Ousmane nit ku jub la sëñ Ousmane nit ku bëgg Baay Ñas la su neexee sëñ Ousmane mu toog ci biir mbooloom ne innama bu'istu li utammima makaarimul axlaaqi yàlla daf ma ebal pour ma ñëw mottali seen jikko yu rafet yi moom su toogee ci biir mbooloo am wala su toogee ci biir mbooloo am bàyyee sëñ Ousmane su waxee loola duñ ci sonn parce que danañ xam ne dëgg-dëgg alxulamaa warasatul anbiya te dëgg-dëgg ñëpp xam na ne moom boroom xam-xam la du kuy xolomaaw rek nekk warasul anbiya ndax nit am na xam-xamam ba jëriñut ko dara lu may waxtu wu nekk rek muy def luy féewale julliti kooku du warasul anbiya dégg nga nit am na xam-xam jëriñut ko dara lu may waxtu wu nekk rek mu ngi ciy jëf luy lor doomu aadama kooku noonu mënuñ koo natt ci waarisul anbiyaay waarisul anbiyaay daal da ngay nekk koo xam ne waxtu woo waxee nit ñi dañuy jëriñu ci li nga wax waxtu woo jëfee da ngay fàttali nit ñi yàlla te loolu nag moo taxoon a jóg Baye sëñ Diop Ndiaye wax na ko léegi ne nañ góorgóorlu ci jéem a xam dëgg-dëgg li ñuy bàyyi baxee mooy lan ngeen ko suñu Grand Ndiaye waxee ne liñ mën a fayee Baye rek mooy topp ci lim indi Baye lim fi indi wax na ko naaw naa ci jaww ji dem naa penku xarfu dara taxutoon ma koy def yu bëy nal xudaa lu mooy tasaare njubam yàlla kon nag waxtu woo xamee ne taftiis nañ seen bopp gis nañ ci njubam yàlla moomu ñu ngi ci yoonu Baye Niass bi buñ am benn déng-déng ci loolu sëñ Ousmane ñu ngi lay siyaare ñu ngi lay ndokkel ñu ngi bëgg ci yow ànd bi yàgg na waaye ñu ne luy yàgg rek dëgg la ñu ngi lay ndokkel bu baax taalibe yi gërëm nañ la ngërmande loo xam ne xamuñu fu mu commencé te pare ñu ñoo xam it fan la ngërmande li am taalibe ak sëriñ nag lii rek la sëriñ taalibe loolu ñuy wax ne diw moom sëñ bi moom benn nopp la loolu
taalibe rek lañ ko war a wax. taalibe benn nopp nga war a am benn bët nga war a am fenn ngay xool lenn ngay déglu taalibe bu nekk fii kenn mënu la tere jëriñu wax nga ko léegi Baye nee na maanaam yëpp na muridu saadix lu xut bu am moo ko moom Cheikh Dou Bara moo ñu ko jàngal dégg nga kon nag Sidi Aliou Ndiaye nekk gi mu nekk muridu saadix moo ko may jotaay bi parce que dëgg-dëgg du moom rek moom moo nekk ci mbooloo mi waaye oo nit ñi ñu ñëw loolu da nga koy liggéey soo ko liggéeyee waxtu woo yëngatu ci yàlla rek nit ñi dañ la uyu si ñu fasante ko laa fi gis nit ñu fasante ko te jamono ji jamono yitte la dégg nga su nit ñi bàyyee seen yitte yooyu yëpp ñëw uyu si la dafa fekk ne fi nga jàpp ni nga jàppee moo baax fi nga jàpp moo baax Sidi Aliou Ndiaye nga gën a góorgóorlu Seydi Cheikh Mahi Alioune Cissé moom ci laa njëkk a dégg xisa bi mu wax ne bàyyi nee na laa yanaalu ma xendana ilaa bi sidqin wa mahabbatin te loolu moom mooy dëgg mbëggeel ak dëggu moom mooy donnaloo taalibe bi ci li fi ñun kon nag nañ yokk sin mbëggeel nañ yokk sin dëggu ci ni ñuy jàppee sin sëriñ su ko defee rek dinañ jëriñu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bépp événement bu ngeen am moo xam muy gàmmu conférence jotaayu zikr mbaa dars doyloo leen génération Barhama Niass ci seen ay couverture médiatique da nga soxla affiche publicité reportage documentaire publi reportage ba ci vidéo clip jokkool gaaw ak waa génération Barhama Niass ñu defal la communication bu mucc ayib service client 77 545 01 80